am na ko baax ku ne ma jaalibatul maraaxib li tax mu bàyyi ko da koo tàmbali gént ku yor lu mel ne aw xeer di ko dóor ci boppam fi mu toll ku mel ne kii ku waxtaan ak moom fekkoon nga di ko bëgg a tàmbali da nga ci def ndànk waaye li ñu war a xam nag mooy lu baax dëgg moom faw mu metti waylakum sawaabullahi xayrun liman aamana wa amila saalihan wala yulaqiha illa saabirun waaye buñ ko toppee ba ca doya ba faw mu neex wal aqibatu lil muttaqin rafaatu kulliya sinin muxtariban ay dhanin xablu wa fuztu bil funun min malikil muqtadiri teewul nag am na ñoo xam ne daa am xasiida yu ñu war a jàng ak yu ñu wërta jàng moo tax laaj ndigal ci sëb sëriñ dana baax lool ci xasiida yi ndax xasiida yi yemuñu ruu yi itam yemuñu ni nga xamee ne lekk yi yemuñu yaram yi itam yemuñu jëf ju baax mooy dundal ruu ni nga xamee ne ak lekk noonu lay dundale aw yaram fi mu toll da nga gis lekk goo xam ne tuuti nga ciy lekk suur ngir bari vitamine naka noonu jëf yu baax yi ak xasiida yi bu loolu jàllee jëmmi liggéey yi ak nekkuwaay yi itam day wuute lool te sàmmonteeg teggin daa war ci ku ne fi mu toll ku nekk ci ab marché di jaay xëy bëgg a jël maraaxib di ko jàng ay yoon wala muqaddamatul xidma day doon loo xam ne dana wuuteeg lëgën ndax léegi mu bàyyi njaay ma waaye bu fekkee ku nekk fu wéet la ñamuy nekkal itam xam dara ci xasiida yi dana ko man lool bu ko ak ruuxam àttanee ci biir loolu nag ñu xam ne sell ci biir ak ci biti ak lallat ko lañ lu mën a yokku ruux doole la moo tax boo ko mënee bala ngaa laal génn xasiida na nga jàpp te fexe ba xet gu neex di la xeeñ te ngay sàmmonteeg teggin yi bokk na ci teggin yi loo gis ci xasiida yi wala nga xam ko ci nga bañ koo wax ku dul ka ko yoyoo ndax ñaare saa yoo ko waxee rek da nga yëg ci sa bopp ak wàññiku te kooka nga koy waxal bu fa àggul dana la naw goo xam ne da nga yëg sa bopp xasiida yi ñuy digle kenn mënta wax ne yii la mu mat waaye am na xasiida yoo xam ne bu ko sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu diglewul itam kenn ci ay waa këram digle ko yooyu xasiida nag bokk na ca nuuru daarayni sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu digaloon na ko maam Cheikh Anta jaalibatul maraaxib sëriñ Saalihu dana ko digle man mii moo ma ko digal am na ku ne ma mas na koo laaj liñ ciy wax num deme mu ne ko maa ngi koy dégg rekk waaye gëmuma ko mafaatihul bisri moom it da koy digle bari na ñu ne ma moo leen ko digal sëriñ Abdul Xaadir itam daana ko digle bisub altine bu ne bu dee jaalibatul maraaxib ajjuma tey subul asir alxamis wa kaana xaqan bis bu set ak juróomi isib nee na ko ko saxal noonu doon muridun saadiq matlabul fawzayni sëriñ Suhaybu daana ko digle lu bari ak di ko mokkallu as-Sindiidi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana ko digle wala xad karram naa ak wakaana xaqan sëriñ Saalihu dana ko digle ak xisnul labraar ak tanwiiru sudur lu mel ne jëzbu ak mawaahibu ak muqaddamaat nee nañ sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñooy ñetti fasam yi nga xam ne ku ci war wenn te wàccoo ko dana la cëppeel àjjana limaahin basirin moom it sëriñ Abdul Ahad daana ko digle lu bari ak di ko jàngaloo ay nit asiru ma allabraar nee ñu sëriñ Basiru daana dégg ñu koy jàng te daawu ko tere su ko defee taalibe bu ne am na xasida gu gën ci moom yal nañu yàlla dimbali ci topp ndigal te bàyyi tere amin sababu defuk xasaayid yi sabab bi tax sëriñ bi def xasida gum doon lu ñu war a xam la ndax day dimbalee ci xam dëgg-dëggi wax ji ci misaal buñ ne la wala xadd karam naa bi ko sëriñ bi di way mooy biñ ko dugalee ci pour bi boo déggee ci biir mu naan dayqi adil aajilan bil bishri ma madadi xatta uqiima li diinillaahi arkaana da nga xam ne xat-xat googu muy wax mooy pour bi
bu fekkoon xamoo ko nag ak xad rekk nga koy tekki te du doon njuumte sax waaye boo xamee lii mu gën a leeral dëgg-dëgg gi su ko defee xasiida gune ñu taxaw wax la sabab ba tax sëriñ bi taalif ko nag dana jafe lool waaye danañ ci indi yennet xasiida wa kaana haqqan alaynaa nasrul muminin li tax mu def ko mooy bi nga xamee ne kilifa gu mag ga nekkoon foofu ci Muritani mere na nit ñu weex ñi te mooy naari ba dajale leen fa benn barab ñoom ñépp booleeg seen jur gi loolu metti lool seeni kilifa dajaloo ñëw ci sëriñ bi bëgg mu ñaanal leen ban jóge ci tartar yooyu booba ñi ngi ci fukki fan yi mujj ci weeru koor min allawxil mahfuz sëriñ Muhammad Lamin Jóob Dagana nee na daa am bis muy xalaat ñaari malaaka yooyu di laaj ci bàmmeel ak lu muy tontu buñ koy laaj nes tuut sëriñ bu woote mu jug wuy ji bam àggee teseeg sëriñ bi di ca doog a noppi jox ko ne ko yóbbu ko ca fere ya ku ko mokkal mooy doon sa tontu ñaari malaaka yooyu di laaj ci bàmmeel matlabu shifa wax nañ ne daa am tawat ju ko daloon joo xam ne àgg na ci mënta toog ci la ko waye nee nañ da ko doon digte ñu koy bind fa buhita alladi kafara moo tàmbale fuzna bi anna allaha jalla wa ala xaada lana al islaama miftaax al ola moom it wax nañ ne daa am taalibe yum daan yónni ñu leen di dogale di nangu seeni alal ci la ko def jox leen ko rabbi bi ma yashrahu booba ñuy gëstu kërug daarul mannaan gii la ko taalifoon ngir toroxal ci noni ak aar ci jullit yi yaa jumlatan xat sallasu moom it ci xew-xewub daarul mannaan boobu la ko way firi xasiida ku koy def yaa ngi def lu wóore di lool ndax mel nga ne ku xam jubluk sëriñ bi téewul nag am nañu ko man te mooy ku yàlla xamal dara loo xam ne bokkut ak lii ñuy jàng kese muy naxwu ak luga ak balaaga moo tax am naar bu ko wax ne fa naxwuka naxwallaahi laa naxwa gayrihi yumayiduhu man laysa yaxjubuhu rabbu say wax ci yàlla sunu borom rekk la jëm ba tax na ku yàlla yiirul rekk moo koy xam sëriñ bi it daana wax aw bayit aku bëy ñooyam boroom rekk moo tax xeetu wuute yi loo ci gis lu sëriñ bi bind tem wér noppalu nga ndax du jar xool naxwu ak leneen moo tax xeetu wuute yi loo ci gis lu sëriñ bi bind tam wér noppalu nga ndax du jar xool naxwu ak leneen noonu mu amee ci baatub wa zan jizaabin naasiki daa am ñuy wax wa zin jizaabin la waroon a doon ci naxwu ndax da ko ataf ci saaliki mu war koo topp ci xafad te itam kii ñaan doon leeru kusóobu xanaa du ñaan doon majzub waaye ndegeem am na ñu yor mbind moo xam ne wa zan jizaabin la fa sëriñ bi bind jëratul xool naxwu te itam buñ fàtte ne naxwu lu gudd la te bari ay wuute te ñu bari fii ci réew mi liñ ciy jàng weesuwul ñetti téere wala ñeent su ko defee kon kii firi xasiida gi ginnaaw bu jàngee arab bu wér ak naxu ak balaaxa mënta ñàkk mu xam tasawuf lool xam goo xam ne du doon xamug wax rek day doon xamug mos xam lu bari ci sëriñ bi yàgg yër ay waxam ndax lii ma wax bu dëjewul ci moom dana waral njuumte yu bari ci zaahir wala ci baatin ci misaal bu yàggul am na ku ma doon wax bayit wii dañ koo yàq yaa rabbana salli salaatan zaahiba bi kulli durrin ma salaamin zaahiba ne ma dangay soppi zaahiba gu ñaareel gi bindi ko waahiba te booba xëy na la ko jaaxal mooy ñaari zaahiba yi te fi mu ne bokku ñuy piri sax loolu ak ñàkk xamam dëgg-dëggi arab wala naxu moo ko waral ba tey lu mel ne anta al muidu alladi abqi l baqaa bihi dunya wa uxra fa hëblil awda mawlaana
ku xamul baat yi ñuy faral a jëfandikoo ci tasawuf xam ko du la yomb ndax daa mel ne day ñaan ak des akuk dellu su ko defee ku koy doog a dégg day njortu ne desuk toog ci géej gi lay wax te kon day safaanoog dellu googu muy wax te fekk daa am lu ñuy wax albaqaau bizaati nga xam ne cër bu kawe la te mooy ñàkk faatooti ci sa lépp nga xam ne sëg dund day dugg ci dunduk sunu borom subhaanahu wa taala moom lay sàkku ci sunu borom booleeg dellu si ci ay ñoñam ndax booba mi ngi ci géej gi loolu nag wax na ci barab yu bari ne sunu borom may na ko gis nga abqaaniyallaahu lil muxtaari mucjizatan kama bihi lissama fawxal buraaqi sama sunu borom desal na ma muy kéemaanug yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nim ko reñaane woon ci kaw alburaax jëm ci kaw asamaan li tax muy nuróole des gi ko yàlla desal muy kéemaanug yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak kéemaanug rañaan gi mooy rañaan gi daa am ci yaram ak ruux ci li gën a wér nee na qad xaada faqra min xiina asra bil jismi jëhra bil iftiraa'i su ko defee loolu moo tax muy defaka dindi ci àdduna ba tey nim ko daan defee bañ ko daan gis ba tey bayit yii yépp ci loolu la aju yajiduni inda malikin muqtadir